mbokk yi li ñu bëgg a waxtaane tey mooy xew-xew bii nga xam ne ñu ngi koy dëgmal insha allah mu des fan yu néew suñu digganteeg moom suñu borom daf ñoo waxoon ca téeréem ba ne maa farratna fil kitaabi min shay téere bi di alquranul karim suñ borom sàggariwu ci dara lépp lu soxal dund doomu aadama rek suñ borom bi indi na ko ci diineem ji moo tax diine bàyyiwu dara ci lépp la wax. dañoo jëm ci jamono joo xam ne dañ ci tànn ay ndaw yoo xam ne dañoo war a dem ci pénc ma ñu di ko tudde péncum ndawi réew ma ngir teewal fi askan wa ana buñ leen fa teewalee luñ leen fay defal mooy ñu doon fa seeni gët di leen xoolal liy dox ci réew bi doon fa it seeni nopp di leen diglul liy dox ci réew mi waaye it doon seen làmmiñ di leen fa waxal seeni soxla ka ñuy fal yóbbu ko ca péncum ndawi réew ma loolu lañ koy doyee su ko defee nag mu mel ni mbir la moo xam ne ëpp naa sàggane ndax ci la lépp di baaxe waaye ci la lépp di yàqoo ndax mbooloo moo xam ne sees ya ñu toog askanu Sénégal gépp lañ fa toogal teewal leen fa nga xam ne lépp luñ fa wax day mel ni sa réew mépp ko wax luñ fa saxal day mel ni réew mépp ko saxal waaye luñ fa weddi it day mel ni askan wépp ko weddeendoo ndax askan walañ fa toogal loola mooy li ñuy tuddee élection législative muy élection yi ñuy tànn ay député ndaw li nga xam ne nag moom la ñu tànn yebal ko foofa ngir mu dem war faa teewal askan wi dañ koo tànn ci ñaari mbir benn bi mooy li ma jiitaloon na sees boobu mu toog na amee nopp askan wi di leen diglul buñ naree teg ci ñoom loo xam ne jaaruwul lam ca man lépp mu def ko na doon seenu làmmiñ di leen waxal seeni soxla lépp loo xam ne gis na ne askan wi aajo wanañ na dem yóbbu ko ci pénc moomee wax ko fa ndax foofa la ñuy jooytoo coonee askan wi ak seeni naqar ak seeni mbét ak seeni jàmbat waaye it na fa doon seeni gët di leen xoolal di mooy rolu ki nga xam ne moom lañ fa yebal ndax kañu yebal dañu koy fay salaire boo xam ne askan wi ko koy fay ña ëpp ca ñoom amuñ ko weer bu dee jox ko oto bu muy doxee ay soxlaam yoo xam ne ñi ëpp ci askan woo ko fa yóbbu amuñu oto yooya carburant ba muy def ca biir oto ba ca oto ba ngir mën koo dawal askan wee ko koy jox téléphone bi muy wootee askan wee ko koy jox ba kër gi muy dëkk sax askan wee ko koy jox li fekk mandat bi jeex ana lu tax mooy dañoo bëgg bu demee foofee muy jooytu askan wi seeni soxla ak di leen waxal seeni njàmbat waaye dégg nañ fii nit koo xam ne taxaw ne ci assemblée nationale nit ñëpp di ko xool mu yor micro ne man de duma député peuple bi man député diw laa duma député peuple bi député diw laa lu diw bëgg rek loolu la bëgg lu mu bañ loolu laa bañ loola nag ñàkk xam la tax ñu yóbbu la fa moo ko waral ak yëpp ña la fa yóbbu lu tax ma ne yëpp ña la fa yóbbu mooy yow mi nga xam ne candidat nga ñu voté la ba nga dem assemblée nationale toog fa di fayu salaire boo xam ne ñi la fa yebal mënuñ koo fay di war oto boo xam ne ña la fa yebal mënuñ koo war am privilège yoo xam ne ña la fa yebal mënuñ koo am ba noppi nga toog fa ne man du ma député peuple bi yeb nga ña la fa yebal lool ndax ki xëy population bi ñu mat a war mal lañ te mat a respecté ndax koo xam ne boo wootee meeting moom ngay gis boo wootee rassemblement moom ngay gis loo woote ci àdduna rek ca am ndaje moom ngay gis moom askan wi bu ñu xëyee ci bisu voté yi mu bàyyi ndékkeem ndax bëgg am place bëgg am rangu jege bu demee rang ca naaj wa bàyyi ndékkeem amaana fa la ko añ di fekk mu taxaw ci naaj wi taxaw bàyyi tànkam sol ngir lan fal la moo ne yow mi ñuy fal day booy ñëw di wote si oto ngay dugg ànd ak sa escort ñu escorté la boo ñëwee ci sa buntu bureau de vote wàcc ci sa oto ànd ak say garde du corps ñu dagg rang gi kenn duutu voté te voté woo ba rabbi nga dugg ci biir voté génn dem sa kër boo demee da ngay taal sa kilim tëdd ci sa biirub kilim di noppaloo kala war a fal moom ma nga taxaw ca naaj wa moom ñaq bay sab sabi
ñaq wi di sotti ko ci kanamam ngir fal la yow te yow yaa ngi tëdd ci sa biiru kilim di noppalu subhanallah nga mën a dem toog dama dem ba ci assemblée nationale ñi di la fay ay salaire ba nga taxaw fa ne man du ma député peuple bi député diw laa diw yóbbu wu la fa ndax bu doon diw rek doo fa dem mbokk yi assemblée nationale ku fa dem rek askan wi la wooteel ba nga dem fa waaye amul kenn koo xam ne dañ lay fal ci décret nga mën a dem assemblée nationale loolu kenn mënu ko président de la république li muy rëy ay pouvoir mënta def kenn ab député askan wi ñoo mën a fal nit def ko député mu dem ci assemblée nationale toogal leen ana lan moo tax nga dem fa ba noppi taxaw jàkkaarloog askan wi wala woteeloon ne leen man du ma seenu député bi diw laa loolu mooy saaga leen lu mat a bàyyi xel la mbokk yi askan wi ñu mat a yërëm lañ ndax sonn nañ loolu ñu mat a yërëm lañ ndax sonn nañ xoolal li ñuy daj rek ngir fal te buñ falee ba noppi ñi doon fal ñëpp dañ leen fàtte tëj seen i bunt dagg seen ligne téléphone boo leen soxlaa du doon leen gis boo leen woowee téléphone du leen jot te lu nekk la askan wi di daj ngir fal la lu mat a bàyyi xel la bi ci des mooy loi yi nga xam ne ñu ngi koy voté ci assemblée nationale dafa bokk ci rôle député mooy muy toog assemblée nationale di contrôler doxiinu état bi ndax ginnaaw askan wi nga xam ne ñoo fal njiitu réew mi ñoom mënuñoo contrôler seen bopp doxiinu état bi yéen député yi nga xam ne dañ leen a fal jox leen ay sees ngeen toog foofee dañu leen a fal ngir ngeen contrôler doxiinu état bi lépp loo xam ne xool ngeen ko gis ne lii gënul ci askan wi taxaw leen ngeen défendre ko loolu mooy seen rôle. mu mel ni nag loi yi ñu wote lu mat a bàyyi xel la waxtaani naa ko fii ba tey waaye nag duñ sonn mukk ci di ko waxtaan bi ndax mbokk yi voté loi ki koy def war na koo xool bu baax ndax ñaara am bu fekkee ne dañu laa indil loi boo xam ne day xeex diine ñu indi la ko assemblée nationale nga voté ko diine joojee ñuy xeex luñ ca defati boo nekkoon ci sa biir bàmmeel tëdd fa it bàkkaar ba di la fa fekk lu mat a bàyyi xel la te dégg naa kat ab député taxaw ci assemblée nationale ne ñun day loi bu ñu diw indil duñ ko xool bu indee rek ñu voté suñu yoon nekkul ci loi bi lam doon loola ñàkk xam la waaye yow mi wote loi bi da nga ci am responsabilité ba ci sa biir bàmmeel boo tëddee ci sa biir bàmmeel nekk bar sàq ñu wote nga bokkoon ci ñoo xam ne dañoo voté woon ab loi ba di xoj diine wala boog loi ba di dëgëral ak mbon ci réew mi nga ànd ca mbaa loi ba doon loi boo xam ne day tooñ nit bundu xataal doomu aadama tax ñu wote loi ba noppi nga voté ko loi boobu kuñ ca tooñati mbaa mooy yàlla kuñ ca defati boo nekkoon ci sa biir bàmmeel ñu di la ko bindal ci sa téere jëf ji di la fekk ci sa biir bàmmeel ok loolu nag ku taxaw assemblée nationale di voté loi war ngaa xool loi bi ngay voté lan la ba xam ndax boo ko votee danga ci am jëflante sa diggante ak sa borom boo demee ci sa biir bàmmeel jëf mbokk yi yonent yàlla Muhammad nee na laa taata lil maxluuqi fii maxsiyati l xaaliq rasulullahi nee na amul benn jaamu bi yàlla buñ bind ci kaw suuf boo xam ne war nañ topp sa bëgg-bëgg ci mayu yàlla amut wallahu war rasulu ahaqu an yurduhum in kaanu muminin yàlla akub yonenteem dong ñoo yeey ñuy topp seen ndigal lépp luñ digle ñu def luñ tere ñu bàyyi ndax ñoom kat li tax ñu war a topp seen ndigal di bàyyi seen i tere mooy ñoom duñ digal jaam bi mukk lu koy gaañ am dit yàlla akub yonenteem du ñu digal jaam ñi mukk leen di gaañ waaye lépp luñ leen tere yi seen lor ca nekk moo tax ñoom ñaar dong la ñu war a topp seen digal ku dul ñoom nag boo diglee ba noppi li nga diglee dañoo war a xool ba xam sa njariñal bopp la wala njariñal ñi ngi ko digal la bu ñu xoolee xam ne sa njariñal bopp dong moo nekk ci li nga diglee dañ ko war a bàyyi bu ñu xamee ne nag seen njariñ ci nekk nag ñu mën ko def kon yow mi ñu jox loi bi nga nekk assemblée nationale bu ñu la indilee ab loi bala nga koo wote xoolal loi bi bu baax ndax bu dee loi la boo xam ne day xeex diine mbaa muy bu ndaxataal aw askan nga voté ko lépp lu ci juddooti ci bàkkaar boo nekkoon bar sàq it sa borom dana la ko fay ci sa biir bàmmeel boo dekkee bis penc ba yow ci kanam yàlla yaag askan wala faloon da ngeen ko layoo ci kanam yàlla tabaaraka wa taala kon loi yi ngeen voté da ngeen ko xool bu baax bi ci desit mooy xaalis bii nga xam ne ñu ngi koy faral di séddale ci campagne électorale ji mbokk yi na yërëm askan wi tey jii ku yor sa téléphone di xool yaa ngi gis inondation bi ni mu tàmbalee te nawet bi day door yàlla na yàlla defal nawet bu barke mbokk yi ànd ak xéwal lool ku ne xam na ne nawet bi day door
waaye fi mu ne ku yor sa téléphone di xool gis nga inondation bi ni mu tàmbalee mel ci réew mi. waaw milliards yi ñuy jël di ko séddale ci jamonoy campagne électorale yi lan moo tee ñu jël ko defal ko askan wi fañ ko soxlaa. bi ñuy jub campagne yi lañ ne génne nañ fanweeri milliards ak nangam yoo xam ne nee nañ dañ ko bëgg a séddale borom kër yi fanweeri milliards ak nangam mënuñu ko woon a def ci mbënd mi mënoon na ca dem ñëpp noppalu waaye téye xaalisu askan wi ba askan wi sonn lot nga di leen ko saraxaat te ñoom seen alal la ñoo ko doon. te hôpital yaa ngi nii médecins yi dem bitim réew jàng ba ñëw yore seen i diplôme ñu teg leen ci hôpitaux yi ñu war a faj amuñ matériel ñu faje nit ñaa ngi nii di doxantoog seen i feebar koo seen tey ji ma ngay doxantoog feebar amul lu fajo problème yi ne gàññi ci réew mi ñu seetaan réew mi alali réew mi defuñ ko ci ñoom dañuy bàyyi ba élection ñëw ñuy jënd ay saako ceeb di séddale di jënd ay bidon diw di séddale di jël ab xaalis di maye milliards yi ñuy maye ci élection yi nañu ko bàyyi te di ko jël di ko def ci soxlay askan bi foofu lañ ko soxlaa tey mbënd maa ngi ni ngay yaa ngi séddale ab xaalis yaa ngi séddale ab ceeb yaa ngi séddale diwlin tey nit ñaa ngi ci biir ndox nañ jël seen alal ji defal leen ko ci seen soxla mbokk yi su ko defee nag kon yow mi nga xam ne yaay tànn na nga xool li ngay tànn te xool ki ngay tànn ndax nag mbokk yi élection yi ñu dëgmal buñ ko woyofal ndax woyofut xamul tax yow mi tànn ab député yóbbu ko assemblée nationale mu dem toog fa jàppal ne lépp lu mu fa wax ci sa tur la ko wax lépp lu mu fa def ci sa tur la ko defee kon nag ki ngay tànn xool ko ba mu doon nitug diine doy la nga xam ne ëllëg du dem assemblée nationale mukk di fa xeex diine du dem mukk assemblée nationale di fa xeex diine te mbokk yi ñi ëpp ci ne ci suñ hémicycle bi muy assemblée nationale bi xeex diine rek lañ fay liggéey ndax barki dem boo njaay bi ñu fi wëree ñun imaam yeeg yenn ci borom xam-xam yi dem ci kilifa diine yëpp dafa leen pétition ngir xeex ak bon fii ci réew mi ba ñu noppee tëgg suñu proposition de loi bañ ko yóbbu assemblée nationale lu ñu def ñoom waa assemblée ba sànniwaat ñu ko yemuñ ca de waaye ñun imam yi traité nañu nu nekk ba nañu ay terroriste ngeen da ngeen bëgg a taal réew wax ju ñaaw ju nekk wax nañu ko wax ju ñaaw ju nekk wax nañ ko imam yi nga xam ne ñoo yóbbuwoon projet de loi bi assemblée nationale te moo ne kat imam yooyu ngay xas ak borom xam-xam yooyu ak askan wi nga xam ne ñoo signé ak xalifa généraux yi kilifa diine yi nga xam ne ñoo signé woon pétition yi moo ne ñoom de ñooñu ñoo leen teg ci assemblée nationale ñu am soxla ne dañoo bëgg criminaliser ak mbon ndax gis nañ ne kat ak ngóor jigéen a ngi law ci réew mi te bu ñu ko bàyyee seetaan ko danañu dem ba tey ji suñu doom yeeg suñu jarbaat yëpp mën nañ leen a dugal ci biir ñu ne nañ taxaw xeex ko criminaliser ko ba kenn du ko def ci réew mi ba ñu yóbboo projet de loi ba assemblée nationale jox ko député yi nga xam ne suñuy député la ñun ñoo leen di fay oto yi ñu war ñoo leen ko jox carburant bi ñoo leen ko jox privilège yi ñu am ñëpp ñoo leen ko jox waaye wax nañ ba saaga ñu ñun ilimaan yi ne ay seytaane lañ wax ju ñaaw ju nekk teg nañ ko ci suñuy def ci benn proposition de loi boo xam ne yóbbu nañ ko assemblée nationale mbokk yi ndax ñii jar nañ faa yóbbu koo xam ne bu ñu la indi loo xam ne ngir dimbale diine la yow ña la ko yóbbul di niti diine da nga leen xas te ñoom ñoo la yóbbu ci assemblée nationale moo ndax ñii jar nañoo jàppale kon nag képp koo xam ne yaa ngi yëkkati saw carte di ko jox nit na nga ko xool ba mu doon koo xam ne bu ëllëgee du dem ba ci assemblée nationale ba noppi mu di fa xeex diine ndax boo ko dooleelee kat mu dem ci assemblée nationale ba di fa xeex diine na nga xam ne xeex bu mu fa xeex diine yaa ngi moom yéenay bokk bàkkaar ba la wóor loolu na ko ñëpp xam kuy voté nit na nga ko xool ndax yow mi ko dooleel ba mu dem assemblée nationale lépp lu mu fa def yéenay bokk bàkkaar bi kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la kon ñu ngi ciy jëm yàlla na ci yàlla def jàmm ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin te yàlla it tànnal ñu ay njiit yoo xam ne njiit yu jub la ñu doon njiit yu baax la ñu doon yoo xam ne bu ñu demee dañuy dimbale diine waaye nag taxawu seen askan di leen waxal seen i njàmbat ak seen i jooytu ak seen i jafe-jafe yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin